tabaski maay toj koñ bi jëndati naa kuy de un gros bélier. xale yi dem leen ngeen wooyu seen papa yi ngeen wax leen ñu génn xool maa mën maa ëpp doole. Père Suluxu jënd na xar de laay dal naa ci kii kay tay si guddi ma rogo jeeru ko këram laay tëb mbir bu gàtt la. Ndumbita ma femme loo wax ci xar bi. nijaay man kay kontaanati naa sax tabaski may ëppale xar ci koñ bi. duma seen morom wax naa leen ko maa mën maa ëpp doole. waaw sama ancien combattant bu ñaawal bi sagal nga ma de man noo def bu pulo jox la xar sax man loolu moo ma njëkk a jaaxal. moo wax naa la ko pulo je le connais dama koy dóor ay calmant rek mu daanu leer. billaay yaay naanaa. mais Ndumbe xaaral ma dem jëndi ripaas ak ngooñ waay pour sama bélier bi. wax nga dëgg nijaay xar bi daa xiit mi ngi jooy sànq ba tey. ok maa ngi ñëw léegi. asalaamaaleykum père sàcc xar yi bari na ci koñ bi de beeboo na nga def attention. Malick mon fils dafa am ku ñu sàcc xaram. pas chef de quartier bi la ñu dóor xaram léegi gaa yëpp ngi wër sànq ba tey. sàcc xar bay sàcc xaru chef de quartier. moo tax nga war a def attention ci sa kuy bii xam nga kuy sàcc chef de quartier moom du la fa baax. attention Ndumbe am na loo réere mbir de man je suis un ancien combattant ku sàcc sama xar je te tue balu bopp laa lay dóor nga dee. en tout cas daal defal attention balaa ñoo dóor suñu xaru tabaski bi. non man kay génnatuma fii laay toog surveiller sama kuy bi mais Ndumbe xar bi guddi gi duma ko bàyyi muy fanaan si ëtt bi de dañu koy sàcc. bu fanaanul ci ëtt bi fu muy fanaan. si néeg bi lay fanaan moo ñuy wéttali tey. nijaay xoolal yow boo ma ñaari yoon de xar bi duggul sama néeg laa la wax. kon ma génn néeg bi kon fanaan ak moom si ëtt bi moo ma gënal. ah loolu sa affaire la de deewal ci seddaay bi yaa xam. Père Suluxu xam naa heure bi nelaw na bu yàgg fàtte na ay maamam la la wax damay tëb miir bi tekki xar bi dem sama yoon. xew-xew amatina de xale yi seen livre les sketchs de Suluxu ñëwatina tome 2 ak tome 3 bi génn na de waaw te bii ba dafa ànd ak lu bees tak non seulement dañu yokk page livre yi ba 60 waaye dafa amaale ay question de compréhension pour améliorer intelligence xale yi livre Suluxu bu bees bi am na solo de mani ku gaaw la def commande doo am si livre yi de xale yi gaaw leen woo seen papa ak seen yaay ñu defal leen commande si numéro boobee ngeen di gis man moom defal naa commande sama doom ak samay jarbaat yàgg na ku yéex ñaar gaaw leen